laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la
projecteur yi la ilaha ku yokkul da ngaa wàññi sëñ bi dolli na projecteur waaw dégg naa Baba di wax ca wooy wanaan la ilaha dooma di jàpp set ya di weer Cheikh Modou Fallou yaay projecteur ñëw nga dolli nu leer la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.